ku wax gàncax nag wax traitement yi nga xam ne moom la war a àndal ak matériel bi koy liggéey loolu waral nag ñu dem visiter benn entreprise bu mag bu nekk fii Maroc bu tudd Kazem léegi sax ubbi nañu Sénégal foofu ci Thiès ñoom nag 1986 ba léegi ñu ngi yëngatu ci wàllum semence léegi dañu nekk ci diversification bi gannaaw semence yi ñu ngi indi yeneen xeetu produit yoo xam ne moo jëm ci tool bi ak lii équipe bi tool fekk nañ fi kon variété hybride yu am solo yu mel ni variété Syngenta yi xam naa ni su ma waxee Syngenta ne xaal rek gaañ seen xel dem ci panal waa Saloum xam nañ li may wax wante tamit bokk na yeneen variété yi nga xam ni moom la waa Maroc di consommé muy tomate yi muy concombre yi muy yeneen ak yeneen fii nag ñu ngi ñuy won fii ci chambre froide yi ngeen gis chambre réfrigérée yi gunóor yi nga xam ne ñu ngi ko fi denc mooy bourdon yi muy yemb yi ak yeneen xeetu gunóor yoo xam ni dem la ñuy def ay lâche ci biir tool yi ngir mën a gérer yenn feebar yi ay innovation yu bees la yoo xam ne ñoom ñu ngi koy liggéey déjà foofu te yaakaar naa ni dina ko indi tamit Sénégal gannaaw loolu tamit bari nan ay équipement yoo xam ni def nañ ko fi parce que seen base bu Agadir bi bokkul ak yeneen yi nga xam ne am na tas na ci biir Maroc yi spécialement pour ñi nga xam ne ak su Agadir la nekk ci liggéeyum tomate exportation bi dañuy liggéey ngeen gis kon fil galva yi nga xam ne moom lañuy liggéeyee serre yi goutte à goutte yi tissu anti insectes yi tissu brise-vent yi matériel yi yëpp ñëw fii sax ñu ngi ñuy won ñoom matériel fu douane bi nga xam ne ñu ngi koy teg foofu le temps ñu dédouané ko def test yi nga xam ne moo leen may autorisation pour ñu liggéeyee ko jaay ko ci biir dëkk bi xam ngeen ni Maroc particularité moom mooy léegi lu bari dañ koy liggéey yàgg na di exporter di yóbbu bitim réew di yóbbu Europe loolu waral kon ñoom produit phyto yi tamit dafa am ay restriction ak ay liggéey boo xam ne dañ ko ci war a def ba nga xam ne produit yi ni proposé baykat yi day nekk produit yoo xam ne day gaaw a seey oyof lool su traité gunóor gi rek mën a seey tendance bu bees bi nag ci Maroc mooy gannaaw tamaate bi léegi ñu ngi commencé duggaat ci yeneen xeetu produit ndax tamaate bi moom dem nañ ba vraiment daan nañ européens yi espagnols yi ak français yi ci loolu léegi nag attaqué nañ beneen marché bu naan marché fruits rouges yi mooy myrtille mooy framboise ak xeet googu noonu nga xam ne hors sol lañ koy liggéeyee def ko liggéey ko tamit ak ay fibre de coco pour hors sol bi ñu ngi ñuy wan ne tamit fii mooy voile agril yi nga xam ni ay toile yu oyof la ñii liggéeyi melon ngeen leen faral di ko seen tool yi suñ koy def en plein champ benn xeetu tissu la bu oyof boo xam ni moom la ñuy muuree gàncax gi bu ko defee dinañ def traitement bi dina permettre mu wàññi sedd bi ci jamono yooyu xam ne day favoriser floraison bi soo ko muuree daanaka doo soxla muuree gàncax gi soo koy liggéey li ngay traité lépp ci kaw lay jaar yii yëpp nag ay xeetu bagage la yoo xam ne am nañ yaakaar mu yëg si Sénégal ci lu néew.